والقلم وما يسطرون mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu gannaaw bi mu amalee jongante bi mu baaxoo def at mu nekk tuddee ko yaatal mbindum alquran compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal bés bi nu jàpp ngir joxe neexal yi jagleel ko ñett ñi jiitu ci jongante bi muy dëppoog ñaareelu dibeer ci weeru koor gi di tolloog dimanche ñaari fan ci weeru avril 2023 ci Grand Théâtre bu Dakar boobule bés nag C3S mi ngi ko tuddee Serigne Makhtar Khady Sy ràññeekoon lool ci yare ak jàngale alquranul karim nekkoon ku ràññeeku lool ci tollu l'islam bi dëkkoon ci Darou Salam Bambouk ci région bu Tambacounda ki jiitu ci jongante bi dina am 6 millions de francs CFA ka ca topp 5 millions 500 mille francs ñetteel ba 5 millions C3S mi ngi ko yëgal kilifa diine yi jàngalekatu alxuraan yi njiital réew mi autorité yi ak képp kuy safo alxuraanul karim mise en place 9 heures ku ci bëgg yeneeni leeral mën ngaa woote ci numéro yi 76 751 43 42 wala 70 736 36 36 assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh anta bi ni'mati rabbika bi majnun mbokk yi wolof nee na dige bor la kon ni ma leen ko dige woon ca juróomeelu pàcc ba 5e épisode damay ñëw ak yéen ci mujjug Félix Faure ci juróom-benneelu pàcc bi muy 6e épisode gannaaw bu ma leen nuyoo ziyaare leen muy yéen ñi nuy topp ci biir réew mi ak ci bitim réew ak képpaango yi support Xam Sam Réew ak ñii safoo Xam Sam Réew TV te nekk ci Facebook bi ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara sëñ Bamba Mbeng sëñ Basiru Fall di ziyaare sëriñ Cheikh Silla ca Amérique soxna Oumy Sarr ca Amérique soxna Tuutu Bayde Njaay soxna Maam Jaara Njaay ak boroom këram Cheikh Diop Baye Fall waaye du nu fàtte Sidna Omar Ba ak soxna Awatal Ba soxna am sëriñ Abdou Aziz Touré ak bokk yi nuy topp yëpp rek bokk yi damay ñëw ak yéen ci ñaareelu président France boobu nga xamante ni waxoon naa leen ni mbiri sëñ bi li ko dalee Mbàkke Bari ba Mayumba moom moomu moo ko tegoo woon walla ci ay digleem lañu daan sukkandiku lu ñu fi mas a jëf ci jëf yu ñaaw yónnee ko moom nag bi nga xamante ni bii falu na ci atum 1895 ci weeru janvier bu fukki fan yaak juróom-ñaar doon na président France ñeenti at ndax ci fukki fan ak juróom benn ci weeru février atum junne juróom ñetti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent le 16 février 1899 am na xew-xew bu rëy rëy boo xam ni xew na ca
France moom président boobu di Félix Faure gannaaw ba ñu ko ñaari at gannaaw ba ñu ko falee muy njiitul France ci atum junneeg juróom-ñett téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñaar 1897 booba ñaari at la am ci nguur gi moom seen bër yooyu ñuy bër ñu di ko wax vacances président Félix Faure jël na vacance am na fu ñuy bànneexoo di fa daje ñu di ko wax station de sport d'hiver maanaam jamonoy sedd ci hiver am na benn station bu ñuy wax Chamonix bari glace lool mas nañ ma faa jël maag sama benn waaye Omar Gueye waaye defe naa xëy mën fa xëy sottiwut ndax am ajoor boo yóbbu ci nees joxoon nañ doon seen dàll yooyu waaye mënuloo fexe ba dox ci kon Chamonix googee fa la dem vacances am fa benn jigéen bu ñuy wax Marguerite moomu boroom këram maanaam jëkkëram kuy def ay nataal la ñu wax ab artiste peintre la ñu doon ko wax Adolphe président Félix Faure xamante ak Marguerite moomee daal di takkanteeg moom ngoro te soxna si jàmbur la woon ba mu takkee ci moom ngoro ñuy doxal seeni mbir ci loo xamante ni soxna si président bi yëgu ko boroom këru Marguerite itam yëgu ko am na ci biir palais bi benn salle bu ñu doon wooyee salon bleu ci palais d'Élysée foofee bu masaana woo Marguerite ba mu ñëw ci palais bi ñoom ñaar fa la ñuy wéet di jëf la ñuy jëf fukki fan ak juróom benn ci weeru février atum junneeg juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent nañu ko daan defee rek nga xamante ni président Félix Faure bu soxlaa Marguerite rek da koy téléphoné kon ci bis boobu fukki fan ak juróom benn ci weeru février Félix Faure woo na corom joodu di Marguerite ngir ni ko bu juróomi waxtoo ci ngoon 17h na nga ñëw palais xam nga fa nuy daje di def sunuy mbir ba mu woo Marguerite ñëw na wuy si ko waaye la fa xew ab document ngi nii bu nuy nettali woote boobu président Félix Faure woo Marguerite ngir mu fekk si ko ci palais ba document bi dafay wax ni le 16 février 1899 bi Félix Faure téléphoné Marguerite ngir xamal ko ni ko ni ñëw seet si ko bu juróomi waxtu ci ngoon jotee ndax dama am conseil des ministres bu conseil bi jeexee na nga ñëw xaar ma ci salon bleu boobu bi nga xamante ni conseil des ministres bi jeex na
archevêque bu Paris ñu doon ko wax François Marie Benjamin Richard moom ak Albert Ier bu Monaco dañoo soxla woon président bi ginnaaw conseil des ministres ngir am lu ñu doon lijjanti ak moom waaye mel na ni lañ ko doon wax moom déggu ci dara yàkkamte woon na mbir yi jeex lool ndax woolu na corom jooju di Marguerite ba ma ngi koy xaar ca salon bleu ba bi nga xamante ni bii noppi na ak ganam yooyu ba ñu dem lan la def amoon na benn huissier bu ko jege ci kooki la sàkku woon ngir mu wutal ko garab yu koy dolli kattan ngir buy jëflante ak Marguerite mu mel ni li ñuy publicité léegi ci garabu yi wala li ñuy wax Viagra nga xamante ni boo ko naanee dalay dolli kattan mu ni huissier boobu na ko fàggul lu jiitu muy dem ci salon bleu bi la daldi dem ñu jox ko garab googu ñuy wax Catharite officinale muy garab guy dolli kàttan waaye garab la ko li tubaab di wax effet secondaire boo ko naanee mën na laa indil ay jeexital ay jafe-jafe moom nag jëlu ca lu yem daf caa jël lu baree bari garab googu base bi maanaam kinin gi nga xamante ni moom lañ daan faje si buru moom lañ ko defaree base bi garab googu ab huissier moo ko daan indil ngir buy jëflanteeg soxna soosu soxna si yëg ni jàmbaar lay jëflanteel bi nga xamante ni bii jël na garab yi naan ko ñëw ci salon bleu bi ndaw si nekk salon bleu bi benn bunt la am mooy bunt bi jëm ci bureau chef de cabinet bopp président bi ñu duggee ci salon bi tëju di def seen ya ñuy def chef de cabinet bu président bi ñu doon ko wax légal moom moo jékki-jékki fi mu toog ci bureau am dégg ay yuuxu bi mu ko déggee rek mu daal di daw maanaam yuux yi mi ngi ko dégg ci biir salon bleu bi muy fi président bi nekk ak corom loolu di Marguerite mu daal di daw daal di ubbi bunt bi mu ñëwee mi ngi fekk président mu def peppum nen ab gilet rek la solul leneen gilet directeur de cabinet bi nee na gilet flanelle la ndima loolu ñuy wax flanelle nee na mu ngi ko fekk ci divan bi muy fauteuil yu gudd yooyu nee na mi ngi jël ñaari loxoom ràbb ko ci kawaru ndaw si
di yuuxu. nee na Marguerite moom it mi ngi summeeku ba mel na ko ndeyam jure woon. nee na bi mu rëccee moom ndaw si daal di tàmbalee for ay sërëm yi mu summi woon. Le Gall di directeur wala chef de cabinet président nee na am na buntu poot ñu dégg wala xam nañu lan mooy buntu poot buntu ba dafa am escalier bu ca bopp boo wàccee ci buntu boo génnee ci buntu bi escalier bi mën nga caa wàcc ba egg ca suuf ci gannaaw pale bi te kenn du la gis. nee na ndaw si loolee la def waaye bi muy for sérum yi li ñuy wax ab corsage nee na am na corsage boo xamante ni ndaw si da ko fee fàtte. Le Gall nee na corsage boobee man maa ko mujj for ngir def ko souvenir ab fàttaliku. ndaw si daal di bopp ay kaakeem moom Marguerite daal di jaar ca buntu pot ba daal di daw. président daal di moom président Félix Faure bi ndaw si dawee Le Gall moo ñëw ngir sàng awraam woowu maanaam jàppale ko it ñu daal di koy jël yóbbu ko ci beneen saal. bi fukki waxtu ci guddi jotee ci la faatu. docteur yi wax ni li ñuy wax congestion cérébrale moo ko faat. ndax garab yi yokk ngóora yooyu nga xamante ni naanoon na ko ngir bëgg a doon jàmbaar loolee moo ko faat. mu doon mujj gu ñaaw ci koo xamante ni bii yaay kilifa gi gënoon a kawe ci autorité de la nation française doonoon kilifa gi doon symboliser doon jëmmal France ak ay institutions moom mi nga xamante ni bii itam moo doon fexe ñu respecté constitution bi moo faatu ci anam yi. nga xamante ni honneuru nation française bi mu doon symboliser fii la mujj doon déggu doy waar. aha mbir mi nag daal di siiw journal yi tàmbali ci bind waxin wu ne ñu waxe ko ni nga xamante ni turu président Félix Faure xew-xew bi tax na mu gën a siiw ci bi muy dund. France gépp di ko mbammu. loolu wane ni mu faatoo faatin wu ñaaw la jëf ju ñaaw it la doon def nga xamante ni mën nañu wax ni honneuru France ci boppam
moom la maanaam suturas France moom la xotti. chroniqueurs yi nag muy ñiy bind ci journaux yi li tubaab di wax rendre compte sur la mort du président Félix Faure ak commentaires yi ñu ci def ndax ni mu faatoo benn pièce a ngi nii yi ab journal bu génnoon ci jamono yooyu ca bis booba di ci wax ju doy waar mu ni anam yi nga xamante ni muy circonstances yi nga xamante ni bii ci la faatoo muy mort subite jékki-jékki rek faatu wala arrêt cardiaque wax nañu ni gàcce tax na Herzog ku ñu doon wax Herzog mu doon curé ab labbe doonoon curé de la Madeleine moom la jabari Félix Faure woo ngir mu ñëw defal ko ñoom seen diine ku faatu liñ lay defal. curé bi yéex a ñëw ndax jabar ji léegi xam na li xew gàcce dal na leen ngir bëgg yëf yi gaaw bi curé bi daataan ñëw ndaw si woowaat beneen prêtre beneen labbe boobu dafa doon romb rek ci buntu palais bi mu ñëwee ndaw si maanaam jabari Félix Faure daf ko ni daal na ci daal di jublu labbe bi mu ñëwee daf ni jabari Félix Faure ndax président ngi ànd ak xelam ndaw si ni ko déedéet jigéen la fi nekkaloon te jigéen ji daw na jaar na ci escalier bi ba wàcc waaye moom gisul ndaw si dafa yàkkamti ba fàtte fa ab corsage am chef de cabinet ba jël ko def ko souvenir. France gépp nag di ko mbamb am Félix Faure indi Félix Faure en tant que président France journal yeeg ñépp di wax ci moom ak ni mu faatoo mu mel ni faatoom googu mu faatu am na lu Serigne Touba bind loolu yaakaar nañu ni moom Félix Faure moomee moo ko moom Serigne bi moo bind kataballahu tabaraka wa taala anna man tasababa fi ixraaji kaatibi hasi hurufi xablu sayarahu llahu tabaraka wa taala adxookatan li jamii alaalamin wa innahu fi daraki lasfali min annaari wa fi naari lati waquuduha annaaru waquuduha naasu walhijaaratu kataba allahu tabaraka wa taala. ci tënk sëriñ bi wax na ni maanaam ki waraloon génne réew ki waraloon ñu génne ci bind araf yi am réewam moom day mujj na doon doomi bàjjan wala doomi nijaay yi ay semblable am nit ñi ay doomu aadama di ko nay wax léegi di ko kaañoo te mu wax ni moom moomee day ma nga jëm ci sawara soo xamante ni bii mattam mooy nit ñi
doj yi. kon Félix Faure ci tëdde soxna si jàmbur ca la faatoo ba France képp di ko mbamb. lii ngeen gis ma doon ko wax itam sëriñ bi moo ko bind. mel na ni moom Félix Faure moom la ci sëriñ bi jublu woon. kon mbokk yi mel na ni maa ngi bëgg a xaabaabal. ñu ngi leen di sant di leen gërëm te di leen jox dox daje ci juróom-ñaareelu pàccu mujjug noonu sëriñ Tuubaa yi. wal qalami wa ma yasturuun. mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. gannaaw bi mu amalee jongante bi mu baaxoo def at mu nekk tuddee ko yaatal mbindum alquran compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal bés bi nu jàpp ngir joxe neexal yi jagleel ko ñett ñi jiitu ci jongante bi muy dëppoog ñaareelu dibeer ci weeru koor gi di tolloog dimanche ñaari fan ci weeru avril 2023 ci Grand Théâtre bu Dakar boobule bés nag C3S mi ngi ko tuddee Serigne Makhtar Khady Sy ràññeekoon lool ci yare ak jàngale alquranul karim nekkoon ku ràññeeku lool ci tollu l'islam bi dëkkoon ca Darou Salam Bambo ci région bu Tambacounda ki jiitu ci jongante bi dina am 6 millions de francs CFA ka ca topp 5 millions 500 mille francs ñetteel ba 5 millions. C3S mi ngi ko yëgal kilifa diine yi jàngalekatu alxuraan yi njiital réew mi autorité yi ak képp kuy safo alxuraanul karim. mise en place 9 heures ku ci bëgg yeneeni leeral mën ngaa woote ci numéro yi 76 751 43 42 wala 70 736 36 36. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. anta bi ni'mati rabbika bi majnuun.